nañ bu baax mais lan nga jotee moom yow tamit li liir ñaaw la weeru koor gii xanaa nit ki bu la tooñoo sax nga war koo jégal mais ngeen song ci digg weer kii mbaa kii li ma def kii li ma def bu la ko defoon tey waxuma la weeru koor gi waaye di nga xëy suba ba ngoon di ko wër kii fan yi yëpp damay wër damay dox ci fan yi di ko wër munu maa fexe ba def ko ba kii war naa koy jot sama xaal su projet mu daw ak moom versawuma benn yoon kii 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 waxul dëgg yow ba amoo looy wax toogal rek amoo loo wax yow di nga xam ne man jigéen bu mën góor la yow xam ne man góor du mën jigéen la yow dinaa la mboq ba nga day ndax lañ dajewaat dara yow loqoy ma loqoy la boo ma loqoy ma loqoy la yow amoo dara loo wax yow góor bu ñàkk doon nga nga baal ma yaa ngi dégg yow jigéen bi daan dooleem ah affaire projet bi affaire mbooloo la bu la joxee da xaalisam jox ko ko day fen dam na ma gaay moom na ma dégg yow ma bañ day fen waxul dëgg kaay ma ndobante nit na ci xuloo ba di ci xeex di ci xeex 2 heures bii weeru ko dama day yàgg a toog yow ku koy waar nga ah mënoon naa xabaay doon xaw na arrêté man de moom ginnaaw bi baax na rek kii jëm fi man mii waaw ah man de damay génn moom dem yow weeru koor nga defar ba jekk di dem foo jëm xanaa doxi samay soxla koor ngay doxi soxla ba ci lan ko am soxla doo ko doxi dama am sa caabi néeg bi ma tëdd fii noppal sama yaram dama sonn tey caabi la néeg xanaa da ngaa juum yow ma àll sama caabi néeg yow mii xam nga ne wóoluwuma la duma ko def amul solo amul solo amna solo gis nga sa xarit boobu yor projet yi xam nga ko xam nga tamit ànd ak génn ci tuuri tey jii moo ma fekk fee di ma menacé bëgg maa yab ma dor ko dor yu metti dama koo wal ba mu nooy ay soj soj yow mag nga soj bàyyil xeex waaw bu tooñ de jeexul kay xeex du jeex toccu da ngaa war a xam mag nga te ci wóoru koor lañ nekk wóoru koor jaamu yàlla la weer bu sell la war ngaa dépassé nag di xeex man daal loolu rek laa amoon lu ma la wax te man sa wax ju bëri ji mënuma ko ndax damay génn bu tooñ jeexee xeex jeex yow ci tooñ nga dëkk yow rek yaa dem maa ngi dem kay waa kon ciao ciao bye yoxalee di bye bye. Xam naa ne yow moom fi mu ne fi mu ne nii xaw ma yaa doon sonn te xaw ma.